salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko TV bu dee gan nga si chaîne bi invité naa la à ce que nga abonné te nga bës cloche bi ngir nga mën a jot les notifications en temps réel. jëmm ji di Ahmed Cissé ginnaaw bi mu génnee saboté alxuraan jël ay kàddu yu ñaaw tekk si téere yàlla bi moom Ahmed Cissé di wuyoo si turu oustaz ay weer si ginnaaw la génnoon si site internet yi ni biir jumaa yi dañ fi war a séddale ay préservatif si loolu la ko waa Jamra porté plainte ñu daal di koy denc si kaso bi moom Ahmed Cissé bi mu génnee kaso ñu seetlu dara changé wul si moom ay fan si ginnaaw la génnaat si site internet yi daan ni chrétien bu génnee àdduna jullit war na koo ñaanal te ku ne xam na ni si sartu l'islam jullit amul droit ñaanal chrétien bu génn àdduna moom Ahmed Cissé mile mu mel na seetaan bi daa ëpp lool si moom barki démb la génnaat si site internet yi mel na kuy tuumal yàlla si biir alxuraan moom nag ndombal tànk ba mu amoon si biir Jamra waa Jamra teggi nan ko moom Ahmed Cissé génnaat na di baalu sénégalais yi waaye rek moom Ahmed Cissé na xam ni tooñul sénégalais yi yàlla sunu borom la tooñ Sénégal nekk dëkk boo xam ne ku mu neex wax lu la neex wala def lu la neex boo génnee baalu ak mu mel ni ñu mel ni genre Ahmed Cissé yi état war na samp ñuy sàmm ak yelleefu doomu aadama yi képp ku dérapé wala képp ku wax lu dul yoon ñu denc la ci kaso bi